xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Toussaint Manga yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature président Macky Sall si lu mu bëgg a daal di nekk secrétaire général bu ONU. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Toussaint Manga ne xelam musta daal di xalaat son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre am bii di Ousmane Sonko taxaw fenn ci àdduna bi ne dañuy daal di soutenir candidature président Macky Sall ne président Macky Sall moo fi nekkoon ak président boo xam ne rien que pour daal di éliminer ak adversaire politique loolee jaraloon na ko mu jàpp ay Sénégalais tëj leen boom leen ba ñenn ñi sax mu daal di leen di def ay laago nee nag lu leer ba moom mooy que ne nit ku mel noonee soxlawul kenn mu daal di koy jàppale jëmale ko ci candidature am ne président Macky Sall bu bëggee am akub candidature bu ñu validé ca biir ONU nee na daal di jaar fu mu daan jaar te moom mooy na daal di nas ay pexe daal di éliminer candidat yi nga xam ne moom ak ñoom ñooy concurrence ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU ndax ne kookee ginnaaw ba mu yoree woon doole da ko doon jëfandikoo jëmale ko ci candidat yi nga xam ne ñoom ñoo namoon a daal di jangoonteeg moom ci élection ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne nekk aku président bu buggut a tekki forcément que ne boo bëggee aku poste électif réew mi nga nekkoon par la force dañ lay daal di jàppale ne porter titre président ak motale titre président dañoo daal di wute te ne président Macky Sall dafa porté woon titre président de la république waaye nag motewul woon président de la république te ne li ni mel moom moo sabab kenn waru koo daal di jàppale jëmale ko ci candidature am ci lu mu nama daal di nekk secrétaire général la ca biir ONU kàddu yi ni mel la kii di Toussaint Manga daal di biral daal di koy jëmale ci candidature président Macky Sall ci lu mu nama daal di nekk secrétaire général la ca biir ONU. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.